saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. soo ko amee. soo ko amee. ñooñu tëree guñ de maam xaaj waaye du boobu moo egsee gu sëñ Bay Jaxate nee na am kifa am soola soo ko amee am na soola soo ko amee am na soola am na soola soo ko amee oma soola buma wéerul Aminatu mooy yaayi Rasul Aminatu mooy yaayi Rasul keneen ki dugg ayo kon Aminatu ak kan ak Mbeen. boo wax yow am bismilaay Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabat yada Abi Lahabi wa tabba ma aghna anhu malahu wa ma kasaba sayasla naran Ulahabi wa amlatuhu umaratu abdari badidihu abrobe basade sadaqallahu asim khala la sorolahe salalahu alaihi wasallam Harabun li musledin muslimatun yalenta yalla bote tabunena sakku xam-xam aratara si bépp julli bu góor ak bu jigéen Sëriñ Tuuba neena kuy tooñ du mucc kuy fayu du noppalu daa di ne suñ la tooñee nga muñ ko te yàlla dana la fay la muñ gi solo ngoog macha allah xale yi barakallah wàcc Je vous remercie de votre récitation. Thank you very much, my baby. Good, happy. Barakallah. Nga lambi sodan ñoo ngi lay ziyaare yaa sant ndindi di def di dindi kuréel nga gindi sagal nga réew mi ana ñoom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. a'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka kautsara fasalli lirabbika wanhar. Inna sanika wal atal sadaqallahu azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana safatu minal imani. Yonen
yonent Yàlla du tedd bi nee na settabu Muhammad Yàlla Sëriñ Tuuba nee na dañu dëtte ca lu dëgg ñu ñàkk la xam ñu leen teg moom tere sama nopp ndax yàlla nee na ijtanibu kasir min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ism mu dellu ne inna adh-dhanna la yughni min haqqi shay'a kon waaw ma joxoon ay bismillah talumni fi hawaha laysa yurdini siwa laysa raditu anil mawla ta'ala allazi rabba wadi wa nani wa akrimni rabba raditu anil mawla ta'ala allazi rabba wadi wa nani wa akrimni rabba bi khalqani tul yawm abdallobi qadiman tawamat بالذي اختاروا به قد قنيت اليوم عبدا بذكري واني يطوفنا او النار والسبا نبس لقال الله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى سبا ارتل ما دمت حيا واكتفي ñu nuyu soxna Mame Diarra di ko jaajëfal ci xale yi bu baax a baax waaye di jaajëfal sang bi ko jàppale ak sëñ Daaru ak mboolem ñi toog ci baas bi rek ndax ku ne xam na ne xale moom maanaam ku jafee nekkal la ndax gone mooy ku ne te ku ne xam na ne xale bu ne ca lam la muy fawantoo wala ca lam ñu nekk rek noonu lay màggee kon loolu ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax ci taxawaayu soxna Mame Diarra ak mboolem ñi ma àndal ñëpp mu mel ne xale bi dafa wax ne julli leer la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne juróomi julli dafa mel ne ngeen amoon ak géej ci seen buntu kër wax ne ndax yéen ku ci amoon ak géej sa buntu kër waxtu wu ne nga bis bu ne nga sangu ci juróomi yoon ndax danga am benn tax-tax bu la tax sa yaram ñu ne ko déedéet mu ne loolu mooy julli kon képp koo xam ne fexe nga ba waxtu julli wu jot nga julli ko ci bis bi ne muy juróomi julli yi kon benn tax-tax dootu nekk ci sa xol te loolu la xale bi wax mooy asalaatu nuurun mooy julli leer la kon loolu jàpp naa ne lu muy gàtt-gàtt bu fekkoon ne ñëpp daje nañ fi xale bu wax loolu képp doy na sëpp ñu ñibbi loolu jàpp naa ne am na solo lool kon loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax rawatina ñun yéen soxna yi ñu fonk waxtu julli yi ba tey nee na xale suñu borom moo ko bind way juróomu góor waaye bind way juróomu jigéen kon jàpp naa ne loolu itam bind bu am solo la ndax ponk yi lislaam li ci jiitu mooy gëm nag bokk na ci nga xam ne suñu borom kenn la te kenn suñu borom gi nag mooy nga xam ne moo la bind kon xale bi li wax am na solo muy yàlla moo ko bind waaye yëmu ca moo bind way juróomu góor moo bind way juróomu jigéen kon loolu xale bi wax na lu am solo loo xam ne jàpp naa ne ñëpp war nañ koo xam te mooy suñu borom mi nga xam ne moo ñu bind ñun ñëpp waaye te wax maanaam yëmu ca mu ne dina ko jaamu ba tey ab bind la boo xam ne da koy joxe muy suñu borom warees na koo jaamu ndax gannaaw dafa wax ci alxuraan ne bind mënut a gine lu dul ñu jaamu kon day mel ne wax ji muy bari suñu borom ñu jaamu ko rek moo tax moo bind ñu fi kon bëgguma yàgg ci micro bi loolu daal lañu gisoon ci xale bi wax ji nga xam ne moom la wax ci lu am solo loolu wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf. yéen waa Baay fi déglu leen. Maray borom jikko ju baax moo ma taray takk ngërëm te bañ a rey di def ndigal te bañ a rey kii la topp bul xamee
Soxna Jaara mi nu wiin Imaamu Ahmadu Amin du ko tabaate def jigéen rayal ta topp ji jigéen kon tey na topp fii jigéen yu ko raw ko fii jigéen na sanna na yaawul jaw lu wax lu ñaaw lu wax lu sew doo dee jël ta dam si kaw looy wax neen sa du saaw lum tàng tàng mu fa memal muuroo fa baam teg sokol mu soogu jekku teg sokol baam teg sa am rabal ali ba mooy arxundaar moo ko fa yow ko iñaan wusu ko jëf jëf ya fa doo dee gëm wax sa fa damu la dem muy dëkk doo def Sëriñ Tuuba liggéey doo sa ngërëm sa ngërëm ba Yàlla fay ko fay ngërëm koy tàcc leen ko man yow mi da ngaa nuroog doomu ñaareel ndax yow kat sa wax ji dafa leer lool da nga nuroog doomu ñaareel ndax wax ji dafa leer te jub lool macha allah aw yi da ngeen a mer xanaa tàcc leen ma xool ndax aw yi am na fi tàcc leen aw yi tàcc leen ah ñaareel tàcc leen ma dégg mu way ay waa ji koñ bi benn ñaareel la fa koñ bi moom de benn ñaareel ah ça c'est honteux doy na war de tey itam turam wi li mu siiw baax moo tax mu siiw ndax jukko ja baax mooy lépp nit lu mu am lu mu bari te jukkam baaxul nañ jàpp ne amul dara kon suñu technicien nga may ko benn son mu dellu palaasam bismillah moo ko bind dayam bind baayam beneen bi topp mooy mu ne as-salaatu nuurun julli ak leer la kon bu ko defee bala ñoo jàll ci ki ci topp rek ñu woo Serigne Bara Diop mu defal ñu ci ay waxtaan ci as-salaatu nuurun ak kan mooy yàlla kon sëñ Bara Diop bismillah Sëriñ Tuuba nee na. Sëriñ Tuuba nee na. Dégg yërëm. Dégg yërëm képp ku la féete ndaw. te di ko digal soo sool lu koy jël te di ko teg si yoonu njub. tàcc leen yow Wa
Sëriñ Tuuba neta jàmm sëriñ bi neta luy jàmm mu ne Yàlla sëriñ bi neta jàmm mooy jaamu Yàlla barab buñ ko defee bu ne bu ko jaamu nekkee tamit du fa mucc su may nelaw bañ ñaan laay ñaan bismika Allahumma amutu wa ahya su ma yeewoo bañ ñaan laay ñaan alhamdulillahi lasi ahyana baxdama amatana wa ilayhi nusur su may dugg si wala bañ ñaan laay ñaan subhana lasi allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'isi su may jël si wala bañ ñaan laay ñaan ufwaanaka ba mi ñetti yoon su may dugg si oto bañ ñaan laay ñaan subhaana lasi sakkarana haaza wa maa kunna lahu muqrinin wa ilaa rabbina lamunqalibun léppam rek jaamu yàlla léppam jaamu yàlla la ndax sooy jóg sooy dugg ci néeg sooy dugg ci wanag sooy tëdd yépp l'islam da ko préparé bari na koo xam ni masalan bu bëggee mucc jëru muy takk gàllaaj jëru muy diwoo saafara li ko yonent bi sant rek na ko def su ko defee ndax guddi gi boo bañee tiit na nga def lim la wax boo tëddee ci lal ak booy jóg yépp dafa am bismika allahumma ahyaaw bismika amut lu am solo la soo yeew nga ne alhamdulillahi lazi ahyaana ba'dama amatana wa ilayhi nushur kon lépp l'islam léppam la préparé amul benn loo xam ne jullit dina ko def te muy hasard muy booy lekk booy dugg ci wanag sooy tëdd booy yeewu kon loolu la xale yi doon fàttali kon lu am solo la. ba nay sukuraat yow mi wallaahi war na koo xalaat ba dootoo jàpp di rey xale yi ndaw yi ngay rey dangay xool bu doon sa doom doo ko jàpp di ko rey wallaahi yaa ngi ko taba yaay ma koy solal yére jàpp la xam yóbbee ko am si yaakaar tàggatoo moom tabal lool tas yaakaaram ku la xam ne yaay ak doom lu doom tawir yaay bëgg nga taxale ko moom moo yee rek tabal wàcc muy dem nga dogaale ko jàpp la xam mu lay xol te yow mii sa yaram dum mu duggal moom saay taba ma ragal loo te dor ko rey xanaa yow xalaatuloo sukuraatu dee mu rënduloo soo suural sax mu rafet na jël dugal si saaku nam na ba xëy sa saaku ba loxo ba la gis ak tànk ba yu ko yëjib is wadi lal yaayam di wër baayam pana gis saaku ba da wuti ko na xam ne lii de ñàkk na alak ba nee na mag jar naa bàyyi sim réew waaye bu taxee ñu fàtte ndaw moom réew de yàqu na saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye